ay waay leen ma waji ay waay kii gàtt na xam-xam di ay waay kii moo gàtt xam-xam waay hasbunallahu wa ni'mal wakil lii mooy jeexal naa tàkk nag Ibn Baas fu mu ko wax waaw yow mi gëm ni wax ko koy demal leeral ma ni waxu ko demal leeral ma ni waxu ko yow mi gëm ni waxu ko Ibnu Mas'ud tànn gim tànn alxames la tax mu tànn ko mooy bis bu alxames dafa gëm ni bis bu am barke la daa gëm ni bis bu am barke la moo tax mu tànn ko sëñ Tuubaa yi daa gëm ni bisu 18 safar bis bu am barke la moo tax mu tànn ko di sant yàlla ndax bis bi li tax mu am barke mooy yàlla ko ci defal ay xéewal tahajjud gi nga wax ay waay dégg leen li mu wax ci tahajjud ay waay subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim nee na tahajjud yonente bi da ko def bàyyi ko déedéet yonente bi alayhi salaatu wasalaam daawut tahajjud booba naafila la def ginnaaw gee tahajjud ak naafila ginnaaw gee ngay laaj lan mooy farq bi naafila ginnaaw gee naafila muy taraweex moom ginnaaw julli gee rek lay am tahajjud nag ak julli la goo xam day am ginnaaw nelaw yeewu doog koo def tahajjud da ngay nelaw ba yeewu def ko doog a nelawaat loolu mooy salaatu daawud tahajjud kon faaw nga nelaw ba yeewu doog koo def julli naafila nag moom ginnaaw gee direct rek mën ngaa commencé julli naafila loolu mooy seen farq ñoom ñaar ginnaaw xamoo kon laaj nga ma ko leeral naa ko dégg nga waaw kay jërëjëf waaw sama waa ji beneen bi mooy nga ni tahajjud yonente bi daana ko def bàyyi kon mayees na koo def déedéet yonente bi naafila la daan def dalaa naafila ginnaaw gee def ko ñetti yoon saxaaba yi di génn mu mujj ni leen bàyyi leen ma bàyyi ko ndax yéen ñi kat su ma continuer dañ ko farataal te kon du ngeen ko man daal di koy bàyyi ginnaaw bàyyi ne ko rek doo doon ak jaamu yàlla naam Omar ñëw ci ay jamonoom Ubay ibn Ka'b di jiite nit ñi Omar romb leen daal ni'matal bidaatu haadihi bidaa bii de rafet na bidaa bii de neex na ma bidaa bii de baax na moom macha allah Omar wax loolu foofu moom am na mbir yu bari yu fi am beneen bi mooy mbokk tahajjud gii ngay def laa bëgg a wax nga wax ma fan la yonente bi toogee fukki fan yu mujj yi ci koor toog ba 2 heures du matin 3 heures du matin mu jóg di julli ji di naafila ji ci guddi gi woo mbooloo mépp ñu àndandoo indil ma benn xadis bu wérut sax wala xadis boo xam ne mawdu la sax buy wane ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mos na koo def bis boo ma indilee xadis boo xam te ni sax wérut far ci loolu ma jox la li ma am lépp loo bëgg rek ma joxal la ko tey boo bëggee sax ma aj gii di ñëw ma yor la ci boo ko bëggee kon ndax nga bàyyi jaay téléphone su ko defee kon li ma la bëgg wax foofu mooy tahajjud moom yàlla da koo farataaloon ci njëlbeenug lislaam ma doon la xam naa xamuma boobu boo demee ci alquran karim da ngay dégg suñ borom wax ni alima an lan toxsoohu fataaba alaykum alima an lan toxsoohu fataaba alaykum yàlla xam na ni mënu leen a fanaane naafila ba set ndax ñetti kuréel la am ci yéen am na kuréel goo xam dañuy jihaad ci yoonu yàlla am kuréel goo xam te nii nag dañoo feebar am kuréel goo xam te ni tamit dañuy wuti wërsëg moo tax kon mun leen a fanaane naafila waaye kenn ku nekk faqra'u ma tayassara min alquran naafila leen li ngeen man faqra'u ma tayassara min alquran naafila leen li ngeen man kon rek bu leen def lu ngeen mënut bi loolu amee tamit kenn ku nekk da ngay naafila la nga man waaye nag yow doo nga koy defandoo kon woo mbooloo ñu koy def kon di naafila ci fukki fan ngeen tànn fukki fan yu mujj yi kon kay wutal ngeen jaamu yàlla aw waxtu wutal ngeen jaamu yàlla aw waxtu ndax du ngeen ko def ci fukki fan yu njëkk yi du ngeen ko def ci fukki fan yi ci digg bi waaye fukki fan yu njëkk yi yu mujj yi rek ci ngeen di def jaamu yàlla googu muy dajaloo yéen ñëpp yéen wahabisti yëpp ngeen dajaloo dem ci benn jàkk 2 heures du matin di naafila yonente bi alayhi salaatu wasalaam masu koo def indil ma hadis boo xam te ni mawdu la wala daif la bu ko defee loo bëgg rek ma defal la ko yonente bi masu koo def léegi yonente bi loolu moo doon def maanaam di naafila guddi jàppe ko mu xaarana ko ak sant yàlla jàppal ni mi ngi mel ni tey mu doon sant yàlla moom yonente alayhi salaatu wasalaam ndax sant yàlla kon dañ koo boyal naafila guddi kon dañ koo boyal yéen ngeen tënk naafila guddi muy tahajjud ngeen tënk ko ginnaaw bu ngeen naafilaay ba pare ngeen tënk naafila guddi ci 2 heures du matin muy aw waxtu kon tënk ngeen jaamu yàlla ci waxtu waaye ngeen tënkaat naafila guddi ci fukki fan yu mujj ci weeru koor kon tënk ngeen jaamu yàlla kon ci ay waxtu ak ay bis kon lan moo tax kon ngeen bañ ñun ñu tënk sant yàlla ci bisu 18 safar lan moo tax ngeen bañ ñu tënk jaamu yàlla ci booloo dem Tuubaa defa jaamoo ji suñu borom subhanahu wa taala te ngeen tënk jaamu yàlla li may bëgg daal mooy laaj yi ma laaj yëpp tontoo góoma ci benn ba tey dama bëgg na nga tontu ma laaj yi comme ni nga xam te ne laaj yi ma laaj man tontu naa ko Bun Baas daa wax ni ci majmuu fatawa Bun Baas ci majmuu fatawa juz wa 10 bi juz xaaju fukkeel bi page 14 ci la Bun Baas wax ni du'aa'u xatmil qur'aani laysa fiihi ba's lam yazal ahlul ilmi yaf'aluunahu
من عهد الصحابة إلى يومنا هذا لا حرج في ذلك وليس فيه بدعة. أما سؤاله الثاني فإني ما فهمته، فإن كان يريد هل يلزم أن يكون ختم القرآن الكريم في الركعتين الأخيرتين من التراويح؟ فهذا لا يلزم، إن شاء ختم في أول التراويح وإن شاء ختم في أثنائها. الختمة ليس لها محل محدود، سواء يختم في أول التراويح أو في أثنائها أو في آخرها. المقصود إذا انتهى من القرآن يختم، إذا انتهت القراءة يختم في الركعة المناسبة، إذا انتهى في أول التراويح كذلك يختم في أولها. إذا كمل القرآن أو إذا كمل القرآن في أول التراويح أو في آخره يختم لا بأس به. te am na benn riwaay boo xam ne dafa wax ni sunna nekku ci waaye suñu sëriñ daanañ ko def te ñoom suñu sëriñ sunna mun leen raw. kon jàppal ni kon Bun Baas moo wax ni xatmul Qur'an manees na koo def. lan mooy dalilu Bun Baas? waaw bisimilah suñu Malick Mbaye xam naa kon tey maa may ma leeral te dem man tamit parce que it léegi tey tisbaar jot fii te damay dem jàkka ja man tamit kon tey maa may ma leeral li ma war a leeral te dem kon ginnaaw doon na julli kat xanaa du mat 20 minutes xanaa nag. waaw imam Khadim xam naa ku yabu def noonu de ndax xaar bi mi ngi bëgg a yàgg 30 minutes moom yaakaar naa ne ngànta fa jaar waaye julli kay xanaa tollul ni astaghfirullah julli Arabie Saoudite moom xam naa ni mosuma faa fekk. waaye bu fekkee ni mën nañ ko continuer niñ ko waxee woon te ma lay laaj ngay tontu rawatina ci tomb yooyu nga xam ne souligné woon ngeen ko ba ngeen di door ñu ngi woon rek ci jàpp bés gi wax ngeen ci li ngeen ci wax. léegi dama bëggoon ñu ñëw ci bi ci des te moo di ut ay way jàng ga nga tuddee ko jaamu yàlla di ci séentu aw yiw est-ce que loola itam am na cëslaay ci diine loolu ab laaj la ma laaj la ko nga tontu ma ci incha allah.